ak am ngor te dafa fàttali tey papaam borom jom borom fulla borom fayda yor jikkoy gaynde noonu la def tey jii yaakaaroon naa ne xale bii bu bër setee day tëju ci néegam waaye noonu la mën a mel ween wi ku ci nam gor rek ngay doon nday bokk cam daw mbay baay bokk cam daw mbay ngeen di ay bete jikkoy gaynde rek ngeen war a yore te moom la sama doom ji taxawal ba mu mat sëg waaye nag kuy wër jàmbaar di wër gaynde na nga jàpp àllin mi te xam ne kii mooy gaynde yaay yow lay wax nii suba ba léegi gaynde jàmbaar lu xew àllin jom ji ci moom ak ngor gi fulla ji ndax bitigam bii ni ñu ko jëlee démb su fekkoon keneen tey day xëy tëdd nelaw waaye nag fit ma ca baayam ngor ga ca baayam jom ja ca baayam ak it mu xam ne bete la waaw quelle classe. mais lii mën na ci jàpp ba ci kanam. Ah bon, c'est mieux que rien aussi hein. Je te promets une chose. Ah. bi ma lay utal après mooy daal. D'accord. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. waaleykum salaam. booy photocopieuse amul. Non, dafa panne. Mais commandé nañ beneen dina ñëw bientôt inchallah. Ok. Merci, au revoir. merci. tukki wala tekki fii tukki wala tekki fii luy lekk gor bu la séenee ngaan sama doom ji mooy jàmbaar sama doom ji mooy gaynde yaay xam nga fi ngay xamee ne lii dara wóoru fi fii dara wóoru fi mu ngi nii xëy na jël nañu ay bagages am tumuranke mën na ko cee fekk yow xam ne da ngay kuul bu ma dem kaaw ba ci ngay xam kat mooy jàmbaar kuul kaaw ba nay gaynde grand bi. oui allo waaw nu mu demee booy dama gis ni danga ma doon woo waaye xam nga temps yi suñu boss booy ma la teg bët moo tax may moytu quoi xam nga te fii tubaab bi ñu ngi fiy ñëw li ñu doon bañ yëpp ñu ngi koy nangu tu vois moo tax may moytu. oui même man sax temps yi dama nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar mënu ma la expliquer. mais sant yàlla bu baax a baax. sinon naka waa Gale naka mère bi ñëpp a ngi si jàmm. mu ngi ci jàmm dëgg yàlla. voilà xoolal gis nga keroog lu taxoon appel yu bëri. benn jour j'étais avec mon client donc ñu demoon di xool des terrains et tout ça. donc gain bi écrit wax ma benn programme bu am solo pour man ak yow. waaw programme bi tekki fii la tudd. alors puisque moom foofu la nekkoon moodu la woon muy ñafe muy metti donc mu dégg programme bi dem fa gars yi expliqué ko. et programme bi gars yi dañ ko teg uniquement pour ñi nga xamante ne si ñu ngi en Europe muy metti mën nañ ci bénéficier wu ñu jox leen financement. ñu ñibbi si ñu financé leen et puis d'ailleurs le gars bi ñu demee prospection terrain laa ko duutal mais mënuma la expliquer combien d'hectares la gain bi bénéficié wu nekk ci horticulture bi. Aliou booy xoolal gis nga projet yooyu tubaab yi ñoo koy teg foofu pour empêcher leen ngeen bañ a ñëw si kaaw bi. grand da ngay yàgg a métti nekkulooy affaire de tubaab yee ñu ko fi tegal ak et cetera man sa rakk laa du ma la dugal ci loo xamante ne si dalay gaañ qu'on se dise la vérité grand. waaw booy Aliou yooyu yëpp dëgg la xam nga mais tamit nga def si kaaw bi ay 5 ans amoo këyit nga nar a ñëw foofu booy nit ñi di la xool tamit yoroo lu suukar baraada. mais attends aussi mais Aliou man tam bu ma demoon bay ñëw Sénégal tamit bu ma ñëwee foofu booy lan laay def. lan ngay def leneen grand lan nga yàgg mën. nga baal ma même bi ñu nekkee école da nga doon daw jàng dem mécanique. waaw loolu moom dëgg la. non boo ñibbisee buñ la joxee les financements qu'il faut. ubbi fi sa garage moderne indi fi ay matériels yu bees liggéey fi mën nga fi am lu dul client wu jinne mën nga ko am loolu man maa la ko wax parce que xam naa sa degré. mais t'inquiète bi yow moom sama gars nga quoi mais anyway naa ci bàyyi xel waaw naa ci bàyyi xel bu baax a baax mais sinon booy naka waa Gale naka maire bi naka kii El Hadj booy léegi mbaa wàññi na température am. ñu noonu di génnaat de génnati na encore d'accord jàmm ci
ok merci grand mais jàpp ci ngir yàlla ak yonent bi grand ouz boo tëddee na nga ci xalaat. fils ba pare ngeen bàyyi. bañ a pare. affaire bi tey si minuit la de. da ngay caaxaan rek. dafa leer dañ koy mission am bu de. maa ngi jégalu mais man dew ma de. yow sa waay la moo tax nga nekk defe yaa yow. lu ñu wax nga naan ay dem boo demul suñu yoon nekk ci ñun dañuy dem. affaire bi dem rek la. affaire bi amul Baye dërëm. Modou mi ngi nii ba mu demee ba léegi si désert bi kenn xamul fu mu nekk. parce que teewul. mais Baye doo ñu dimbaleeg Baye Modou ñun suñu yoon ci ay Baye Modou. wuy ma déglul yow xoolal sa morom nekk fi Baye Modou moo xam moo bu deewee bu deewul. da ngeen a baax da ngeen a con quoi. xoolal mën na jëltewuñu loolu naan booy waru toog suñu jotaay dafa ragal. ay boy. ñun mu dem ñàkk dem dañuy dem dañoo téye suñu devise dañuy dem. dem rek la. tee tukki tekki dañuy dem suñu yoon. tukki tekki kese kenn du dindi. kenn du ko dindi kay. kon cool na. dégg nga. booy defe naa lañu quoi. tapir quoi boy bi. tukki wala tekki fii. tukki wala tekki fii. tukki wala tekki fii.